dal leen ak jàmm Macky Sall am na xëy mu bees tax yéen kaay yi nu xëyandoolu xëy dinu ko xibaar Sud du Quotidien Macron moo recruté Macky Sall mu nar a nekk envoyé spécial 4P Tribune yéen kaay ne 4P mooy Paris Pacte for Peace and Planet démb la ko Emmanuel Macron embauché Macky Sall itam nangu ko L'Observateur ne njiitu réew mi di président Macky Sall ci bu nu amalee élection présidentielle yu atum 2024 ba noppi bu joxee lenge yi ki ko nar a wuutu dafay noppalu rekk dem liggéey ndax mooy nekk envoyé spécial bu Pacte de Paris pour les peuples et la planète Soleil national ne dëgg la boole ci di leeral li xaar président Macky Sall ci boobu ndombal tànk journal L'As ne lu ci mën di am daal président Macky Sall moom am na meneen xëy mu koy xaar réew mi quotidien ne njiitu réewum France mi ko jox di Emmanuel Macron ca forum de Paris sur la paix tagg na fa Macky Sall tatagal ko ne ko dàllinkoor nga jàmbaar nga sa taxawaay ci réewum Sénégal ci déndu Afrique ba ci biti réew kàcce ngalaama Vox Populi ne ay kuréel yu ne dañuy bàyyi xel démocratie ci déndu Afrique ñoom gisunu loolu ndax ñoo ngi sàkku ci président Macky Sall mu xoolaat doxaliinu yoon ci mbiri Ousmane Sonko doxalin gi nu mujjee amal ci administration territoriale yi te neexut Aly Ngouille Ndiaye Walf Quotidien yenn ci préfet yi ak sous-préfet yi dañ leen a jële fa ñu nekkoon yóbbu leen feneen Aly Ngouille Ndiaye jàpp ne kàddu yi jot a jip di naan ñooñee lan ko jege moom Aly Ngouille Ndiaye moo tax ñu jële leen fa nu nekkoon mu ne bu dee lu am la doxalin gu salte la ñu fekkaat ko ci Sud du Quotidien moom Aly Ngouille Ndiaye mu fay xataraayu di naan lu ni mel rafetul cim réew moomee lay laaj moom Aly Ngouille Ndiaye ci élection présidentielle yi nu dëgmal enquête yéen kaay ne Idrissa Seck itam njiitul parti réew mi moom it day laaj réew mi waaye li ëlëm journal bi moo di jamono ji nga xam ne candidat bu nekk yaa ngi yëngoo ko yëglu Idrissa Seck moom kenn déggu ko ay xeltukat ne ndaamal Kajoor Thiel dafa bokk ci doxalinam te itam day kàngam ci wàllu politique nga xam ne saa su nekk ak nam cay doxalee su aane booba fekk na yeneeni candidat yi ñoom dugg réew mi di lijjanti parrainage journal bi ne Souleymane Ndiaye moom lijjantil na Amadou Ba 44 200 parrain ci deuxième lot bi Les Échos ne secrétaire général de la synergie pour un développement durable S2D di Souleymane Ndiaye fi mu toll li mu jot a dajale ci ay parrain ngir Amadou Ba toll na ci téeméer ak fukk ak ñaari junni yu toftal ñaari téeméer ak ñaar fukki parrain Vox Populi ne beneen candidat di Khalifa Babacar Sall moom itam moo ngi teg yeneeni pexe yu wuuteek dige yi nu miin ci woy politique yi li ñuy bëgg a miin ci réew mi fi mu toll moo di waxi mbëkk mi Le Quotidien ne am na juróom-ñetti téeméeri sénégalais yu nu rapatrié ca diggante Dakhla ak Nouadhibou Barça wala Barsaq itam moo yitte Libération journal bi ne am na geneen gaalug loocu gu defoon migrant déqee ca waa xibaar ñi waaye ba ñu naree suux ca lan delsiwaat waa ji ci L'Observateur jotoon a jël gaal gi moom nee na dina dellu journal Futurs Médias bi tey dafa xëy dalal ay nit yu jot a am lanteeg mbëkk mi waaye am na ku ci wax ne jot naa jël gaal gi juróomi yoon sottiwul waaye bàyyeegul buy gisaat gaal di dem noppeegul sax ngir teggi tànkam tànk ak tànk mbagg ak mbagg la waajuri ndongo yi bëgg a def ak seeni doom Vox Populi ne li ko waral moo di cigarette su yees seeni jëfandikoo journal bi ne cigarette électronique ak chicha yi ñoo ngi toj école yi tax waajur yi di ci artu école yi ngir saytu la fa élèves yi di nekk ndax foofee lañ koy lijjantee li ñu war a lijjanti kay moo di ñuy liggéey ci secteur agroalimentaire yi Le Quotidien ne téeméer boo jël fukk ya képp ci am toppandi ci wàllu wér-gi-yaram tàggat yaram stade yéenekaay ak record yéenekaay nee nan Aliou Cissé fésal na liste footballkat yi war a dajeek Soudan du Sud ak Togo loolee aju ci éliminatoire coupe du monde 2026 waaye yéenekaay yi nee nan amul benn coppite bu am solo bu ci rastaman bi def lu defu waxu lu ay di jàmbat sunu làmb ne combat bi ñu fi doon jàmbat ab diir nar a dox ci diggante Tapha Tine ak Eumeu Sène suba lay doon ca arène nationale yéenekaay bi ne bu arbitre bi sifflé kurpañ mënu cee ñàkk ndax jàpp ne ñaari mbër yépp ay xeexkat lan te suba lépp dina leer Mame Mbaye Niang dafa bëgg a leeral liñ ko tuumaal Les Échos ne ay nit yu nekk ci réseaux sociaux yi ñoo tuumaal Mame Mbaye Niang ne dafa ëmbal ñaari mag ak rakk tax Mame Mbaye Niang porté leen plainte ca kanamu procureur Touba ca cey fali ñu teg fa loxo nag kii di chef de quartier bi jëm ci l'enquête bi nga xam ne ñu ngi ko fay amal ngir yëfi daal di leer université bu Ndakaaru ba tey la ñu taxaw ne cours yi en ligne lay nekk conseil académique nag indi ci ay leeral gannaaw ba ñu indi ay coow ci boobule dogal docteur Mamadou Ndiaye jiite sesti nag ne li ko waral mooy mbirum kaaraange ngir ñu bàyyi képp daal koo xam ne yaa ngi ci prison ñu jàpp ne politique rek moo la fa dugal mouvement bi ñu daal di samp ci mbir moomu nag ne du bàyyi combat bi manifeste bu ñu waroon amal ni ki démb ñu daal di ko interdire ñu daal di ko jàppaat fukki fan ak juróom-ñaar ci weer wi ñu ne président Macky Sall bu jébalee lengay 2024 daanaka du choix maanaam dina benn liggéey ndax président bu réewum France moom moo ko daal di proposé mu doon envoyé spécial 4P di pacte de Paris pour les peuples de la planète mu daal di ko nangu ñaal pat xibaar tàggat yaram ak yéene kay technique ka dexlu asalaamaaleykum
Seydou Nourou. dal leen jàmm ci rajo bi ngeen tàmmu RFM conseil académique université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru nag dafa indi ay leeral gannaaw ba mu jëlee dogal daal dafay daal di def ay cours wala njàng mi dafay daal di wéy waaye kenn du ex université mu nekk ay cours en ligne mu nag jàpp ne li ko waral mooy mbirum kaaraange ndax université bu Ndakaaru nag mënul garantir sécurité ña fa nekk ak personnel ba di ay cadre docteur Mamadou Ndiaye moom moo jiite CESTI moom moo yëkkati ay cadre nag ci turu conseil académique ba ne nag cours yi faw rek ñu daal di ko def en ligne jamono jile ngir ñu mën a woyal njàng mi mu ngi ci jokko bek jomaxoon cours en ligne yi boo gisee ñu def ko amuñu beneen pexe parce que avant le 1er juin UCAD ñu ngi doon liggéey normalement ñëpp di xëy di wàcc ñii di jàngale mais 1er juin am na nit ñu dugg biir université yàqate ko lakk li ñu mën a lakk yëpp toj li ñu mën a toj ba nga xamante ne jamono yu ñu toll nii kenn amatul ay jëmtuwaay pour mën fa jàngale wala jàng fa normalement code bi nga xamante ne moom mooy accueillir xale yi mu ne moom mënul accueillir xale yi jamono yu ñu toll nii parce que war na am ay liggéey yoo xam ne war na ko defaraat xoolaat aussi ay mbir pour que xale yi bu ñuy ñëw ñu nekk fa ci aman anam bu gën a rafet loolu biñ ko constaté ñun le conseil académique bi ñu réunir le 6 octobre dañ ne woon dañoo bëgg ñëwaat jàngale si en présentiel ba ñëpp d'accordoon si ñun natt ko mais bi ñu ñëwee bii passé le conseil du 8 là dafa am benn information bu bees bu ñëw muy mbiru sécurité que amuñu garantie sécurité yi war pour accueillir xale yi pour ñu doon a jàng pour yeggali année bi ñii bëgg a yeggali année bi ñii commencé année bu bees bi commencé année bu bees léegi kilifa yi aussi il faut le comprendre ñu ne ñoom comme ñun enseignement à distance moom moo fi am moom nga xam ne am nañ ay moyens pour def ko nañ ko def am nañ ay moyens pour def ko parce que UCAD am na ay plateformes yu am solo yoo xam ne mun nañ ko utiliser am nañ possibilité def ko parce que UCAD ci boppam am na ay textes yoo xam ne permettre na ko formation bu ci nekk depuis en tout cas bi ñu introduire LMD ba léegi formation boo gis mën nañ ko def en présentiel mën nañ ko def à distance. docteur Mamadou Ndiaye nag jiite CESTI aman na beneen mandat nit ki nag démb lañ ko daal di tabat mu jiite centre d'études des sciences et techniques de l'information maanaam fi ñu jàngee tasum xibaar vote bi sax daanaka dafa amoon ci en ligne. université bu Ndakaaru foofee la ñu des moom mooy meilleure université maanaam université bu ñu gën a ràññee moo teg tànk ci Afrique francophone di classement bu duppee ci EduRank 2023 moom mooy ñetteelu place ci Afrique sowu jant kon gañewaan na juróom-ñaari poñ ci Afrique ndax jóge na ñaar fukk juróom-ñetteelu place di université nag léegi mu ngi ci ñaar fukk juróom-benneelu place ci dundu Afrique waral nag ba EduRank la 2023 daal di fësal classement ñaari téeméeri université yu ñu ràññee lool ci dundu Afrique ku ma tañaan fay ci ay leeral. université Cheikh Anta Diop bu Dakar nekk université bu gën a baax ci Afrique francophone waaye ci Afrique de l'Ouest nag mu jël ñetteelu place bi gannaaw université bu Ghana ak bopp Nigéria ñu wax ne boobu lépp place mu jël ci Afrique francophone nag du wut gulet ndax at bi passé it noonee la demee loolee xam ne bile plateforme du UNIRANK di classé université yi ci seen xam-xam ak avancé bi ñuy def ñu wax ne université bu Dakar nag donte yëngu-yëngu yi bëri na fa wante at bi jël na ñaar fukk ak benn lu place bi booy xool ci université yi nekk fii ci Afrique mu gagné lu tolloo ko juróom-ñaari place ndax daaw ñaar fukk ak juróom-ñetteel bi la classement bi ñeel ñaari téeméeri université yu nekk fii ci continent bi ñu wax ne université Gaston Berger bu Saint-Louis moom jël 110e position. ci liste boobee wane ñaari téeméeri université yi gën a xarañ ci Afrique nag fii ci Sénégal ñaari université dong moo ci nekk muy université Cheikh Anta Diop bu Dakar ak université Gaston Berger bu Saint-Louis foofee nag li muy wane moom mooy université réew yi nga xamante ne anglais la ñuy làkk lu ci mel ni Ghana ak Nigéria ba tey ñoom ñoo gën a dëgër jëm ci wàllub njàngeek njàngale naka doonee Afrique du Sud Kenya Nigéria Ghana Ouganda Éthiopie ñooñee bokk ci ñaar fukk toog yu njëkk raw ba tey université bu Dakar. ñu wax ne ci liste boobee ñeenti université yi gën a xarañ ci Afrique du Sud la ñu nekk mu njëkk ci liste bi université du Cap dipp université publique sud-africaine ñaareel bi du nekkee ci Johannesburg ñetteel bi université de Pretoria ñeenteel bi it Afrique du Sud la ne plateforme UNIRANK bi def boobee classement di wax ne pour nga mën a bokk ci liste boobee faw nga doon université boo xamante ne dañ lay agréé wala ñu accrédité la kuréel bi nga xamante ne moo ko mën a def ci biir réew mi moo koy def nga mën a joxe diplôme bac plus 3 wala maîtrise wala doctorat bu mën a joxe cours ci la ndongo yi di teewee.
ministère bu enseignement supérieur ne daal cours yi du yàgg mu daal di tàmbaliwaat ci campus sociaux yi foofu ca université Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass tamit foofu ca université du Sine Saloum ñu ko tuddee El Hadj Ibrahima Niass professeur Moussa Baldé nag ne faw ñu gën a dooleel cours en ligne jamono jile daal ngir daal jële fi li nga xam ne mooy enseignants yi ñàkk lool jamono jile ci ak visite de chantier nag foofu ca campus bu Mbadakhoune mu ne sax dinañ sax tabax ab tali boo xam ne dafay wutali foofu ca campus pédagogique ba leexaleeg Fatou Mbaw ci jafe-jafe yu bëri ñeel wàllu ñàkkum jàngalekat bu doy naka noonu tamit ubbiteem campus social bu université bu Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass ministre bu ñu dénk wàllum njàng bu kawe bi di professeur Moussa Baldé di dalal xel yi naka noonu tamit di xamle ne dañoo war a gën a dooleel lii di cours en ligne yi. professeur yi ñu ngi nii sama ginnaaw nee nañ noppi nañu pour ubbi maanaam ci campus social bi tey sax waxtaan naa ci ak ministre du budget mu ngi vraiment def kem kattanam pour que fii ba ay bés yu néew ñu mun leen fay ñu tàmbalewaat liggéey bi cours yi commencé. dañuy dégg ne professeurs yi dañoo xaw a manqué maanaam njàngale ak xarale yu bees yi mu li ñu tuddee enseignement à distance dañ ko wala dooleel parce que loolu bu ñu ko defee non seulement day permettre étudiants yi ñu continuer ñoom ñëpp di mën a jàng université mais loolu dina diminuer pression maanaam problème manque d'enseignement parce que. ci bi muy amal la doxum nemmeeku ci yenn ci ay campus pédagogique bi la jëwriñ di dalal itamit xel yi ci fonctionnement wu yile locaux. ñoo ko gisandoo ay bâtiment yu mucc ayib lañu moderne fii ci Mbadakhoune ci Sine Saloum gëm nañ ni fii daal balaa 2024 sori professeurs yi ak étudiants yi war nañ mën a ñëw fii université bi tàmbali fii. gannaaw étape bu Fatick jëwriñ bu ñu dénk wàllum njàng bu kawe bi nag daal di ñëw fii ci diwaanu Saloum ngir évaluer situation campus socio-pédagogique yi nekk ci commune bu Mbadakhoune ci noonu la daal di xamle ne dinañ defaraat yoon bu jógee ca kawoon wutali ci bile université. Fatou Mbow Kaolack rajo Futur Média. pour man RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi. RFM rajo bi jaamu seen soxla. dañu àddu ci politique ab mouvement bu taxaw daal ngir ñu daal di bàyyi képp daal koo xam ne yaa ngi ci prison bi ñu jàpp ne politique rek moo la fa yóbbu ne ñoom duñu bàyyi seen xeex. gannaaw ba ñu leen teree seen i ndaje ni ki démb préfet bu Ndakaar moo fa jaar dañoo fas yéene daal di amal seen doxum ñaxtu fukki fan ak juróom-ñaar ci weer wi ñu ne ànd ak ñi di wàlla kos waaye tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite boobule mouvement ànd ak candidat bi Ousmane Sonko ñoom la Alioune Badara Mboup bokk ci mouvement boobee ak Fatimata Diallo. waaw déjà nañu xam ni tere boobu ñu ko tere teguñu ko ci yoon ndax yoon dafa ne nit ki pour nga tere marche il faut mu am ñaari condition benn bi mooy risque de trouble à l'ordre public bi ci des mooy moom autorité bi amul ay forces de l'ordre yu mu encadré marche mais ñoom boo déggee dañu ni li nga xam mooy entrave à la libre circulation des personnes te loolu defe naa wax la joo xam ne ni ñu tegul fenn léegi nag ñun ci suñu bopp nee nañu sénégalais yi bu ñu nangu loolu nañu mobiliser wu ndax li nga xam ne ni moom la ñuy teg toujours di yàq ñuy manifestation di ko tere teguñu ko ci yoon ndax ci même itinéraire bi Amnesty International manifesté woon na beneen bi nag mooy ñu ngi woo sénégalais yépp ñu def li nga xam ne nii moom mooy mot d'ordre bi nga xam ne waa LACOS joxe nañ ko mooy le 17 novembre ñëpp manifesté ci département yi li ci des nag ay stratégie la yoo xam ni ci suñu biir dinañ def benn lël boo xam ni dinañu ko baaxee ñi nga xam ni ñoom ñooy presse bi parce que bëgg ñu cee wax léegi balaa muy naxtaay. seen combat bi ba fan ngeen ko war a jëmale. waaw suñu combat bi li ko kii rek mooy libération des détenus politiques ak aussi ay élections yoo xam ne ñëpp dañ ciy bokk ak tamit li nga xam ni moom mooy njuuj njaaj yi nga xam ne régime bi mi ngi koy teg pour jéem a foqati li nga xam mooy baatu askan bi. ñu woyal njiitu réew mi nag di Macky Sall daal dina nangu nekk léegi envoyé spécial 4P di Paris Pact for Peace and Planet maanaam ab pacte boo xam ne daal pare moom moo ko taxaw ngir jàmm ak salaam ci àddina bi mu sax war a tàmbale liggéey boobee bu jébalee lengem yi en tant que président 2024 su ko jébalee daal lay tàmbale liggéey kon daal mu mel ne moom mi di président Macky Sall du chemin nangu na ko nag ñu déglu ay kàddu moom mi di président Macky Sall ñu déglu ko. ainsi que tous ceux qui ont bien voulu. maa ngi jaajëfal ñëpp ñi ma tànn te wóolu ma ngir ma nekk envoyé spécial pour le suivi du pacte de Paris pour les peuples et la planète muy loo xamante ne nag day tax ñu gën a xeex lépp lu jëm ci coppite jaww ji ak lépp loo xamante ne day aar àllam bi suufelu naa nag nangu ko ndaxte loo xam ne la man dinaa ci xaar sama tànk tubéy ngir nag mbëbët bi ñu am ñun ñëpp te ñu bokk ko ñu mën cee àgg incha allah.
ñu dal di jëlee yenn yi ci mbedd yu Ndakaaru jaaykat yeeg yeneen commerçant yi wala jaaykat yi ca marché Sandaga nag ñoom it àddu nañ ci ñoom nag ñu nga yuuxu wàllu ndax daal ne li nga xam ne moom la kilifa bi wax mu war soo xamante jile loolu nag dina leen sonal lool ci seeni liggéey waral nag ba ñeneen ñi daal jàpp ne faw ñu leen di teel a wax yëfi ngir ñu mën a jël seeni responsabilité leexal ak reportage bi nga xam ne amal na ko ci Ami Ngom. fii ci marché Sandaga xarkanam bu jaaykat boo gis mën caa liir ab njakare ñeel jóge gi ñu war a jóge ci seeni yaay bërëbu liggéeyukaay file kay waxtu li ko waral mairie bu Ndakaaru dafay amal ab opération ngir wàññi xat-xataay gi nga xamante ne nemmeeku nañ ko foofee Makhtar Diouf ñu fekk ko mu togg ci wetam ab table bu fees dell ak yére dañu xamal njaqareem jëm ci bile situation. du ko naqarlu rek ndax parce que fii ñu fi nekk ci roq diskat bi parce que plus de maximum quoi 1000 personnes parce que ñu ngi fi ñoo xaye bi seen njaboot ñoom la yaakaar ak dëkk bi fi mu toll nii nguur gi war nañoo xool leneen waa ñu xalaat leneen lu jël ay jeunes yi nekk ci dëkk jeunes yi nekk ci liggéey. lu ko soriwul dara Pape Abdoulaye Mbow beneen jaaykat moom itam dañu xamal ni yàggul bi mu yëgee bi le dogal. waaw mbetteel lañ ci am mbetteel bu mag ndax dañu xëy nii rek am ñu fi jaar ak moto wax ñu comme quoi que ngoon boo leen di wàcc mën ngeen yóbbaale seen bagage yëpp parce que dañu nekk ci ay opération de déguerpissement. ndogal gi ñu jël ñeel waa ñu xat-xataayu Dakar Plateau doon lu ñor kuréel gi nga xamante ni moo di RASMAD muy kuréel gu ëmb ay jaaykat ñu jàpp ni bile dogal dina am ay njeexital Daouda Ndiaye moo yore seen i kàddu. mais parce que olof yi li ñuy wax ni ku yokkul yaa wàññi loolu mooy affaire bi parce que affaire yi fu mu toll nii yow jeunes yi di daw di dugg Europe ñii di dugg ci ay gaal boo déggee démb ñu naan ay 275 morts ñu jaar ci gaal léegi réew mi loolu dama foog ni man war nañ am beneen xalaat bu bokkul ak naan léegi ñi nekk ci mbedd mi di kolo di taqale pour yóbbu seen kër ñooñu tam dañ leen fiy jële loolu du affaire bi du loolu. bile dogal tax ñenn ci jaaykat yi fare ci marché Sandaga mer ba futtu waaye teewul ñuy xamle ni dinañu jóge foofee ñuy woo sax nguuru bu Sénégal ñenn ñi di leeral ni kenn yëgalu leen jóge googe nga xamante ne war nañ ko faa jóge. quai de pêche bu Soumbédioune nag foofee daanaka mbëkk mi wala ñuy far di jël gaal loo cay di wutale biti réew looloo ko sonal lool ndax daanaka amatul sax nappkat ña fa ne daal bëriwul mën nañ leen sax lim waral nag ba ñu jàpp ne daal yëf yi ko xalaat bu baax a baax reportage Khoudia Dia. ay gaal yu bari gaare fii su plage Soumbédioune li xaw a sori tuuti ci plage bi mareyeur ak mool yi ñoo ngi waxtaan ci ñàkkum jën bi. lu jëm ci mbëkk mi Issa Fall xam le ne ni phénomène bi daf leen laal bu baax moom mi moo jiite comité local de pêche bu Soumbédioune. tey jii gaal yi fi jógee yëpp di dem ay mool ñoo leen di yëpp di leen yóbbu te capitaine yooyu booy seet duñu ay mécanicien duñu ay tailleur duñu ay menuisier ay pêcheur lañu. li ni mel mi ngi gàllankoor bu baax liggéeyu mareyeur yi ñoom ñi nga xam ne seen secteur bi jamono ji lépp a taxaw. presque mareyeur yi amatuñu benn activité benn période damay jóg fekk sax si cette dimanche aussi fii bu ñu ñëwee dépensé ñu rek des fois duñ ko am sax gars yi dañuy lebante seen biir ni pour am dañu rek mareyeur yi presque ñëpp ay taabal lañu teg jën yi dañ koy jëlee marché central wala Yaraax bu ñu ñëwee teg jaay ay doraat sëdd pour mën a am lu dépense ñoo daan xamante ne dañuy am ay 400 kilos 500 kilos pour exportation en Europe léegi ñu dem ba teg ay taabal. mu mel ni Sikima Lakandoo suñu sukkandikoo ci Oumou Ba di waaskatu jën fii si Soumbédioune. gis nga mool yi ci ëpp ñu dem nañu moo tax suñu liggéey moom demeetul noonu ndax koo dégg rek ñu ne la jën yi dafa seer jën yi sax bu nekkee jën yu baax ñu ne dafa seer client yu bëri ay conseillers rek la ñuy dem di ŋàbb di jën. secteur napp bi. gannaaw ba ñu fàtte ab bayfal foofee nag Moustapha Niang ci ab opération ngi dañu dal di warmal lépp daal loo xam ne mu ngi jëm ci warmal dëkk bu sell ba di Touba am na ab vidéo boo xam ne daanaka ñëpp a ngi koy gis di addiya bi nga xam ne Abdou Lahad Seck Sadaga moom moo ko dal di jox xalifa général des Mourides di ñaari gaynde dana ci foofe nag ca Touba Mbacké loolu jur fa coow moom mi nekkoon nag député nekkoon tamit conseiller collectivité territoriale ne daal gaynde yooyu daal lañ ko rek jox ngir mu def ko ci tool yi Thierno wala tool yi Serigne Thierno Seck ak ndax foofe nga xam ne daal am na sax neen mala yoo xam ne ñu ngi ko fay ñu ngi leen fay def ngir yenn yi léegi ak Pape Balla Gueye
addiye wala leneen lu mënti doon na li nga xamante ne jamono ji daanaka jur na coow ci biir dëkk bi muy ñaari gaynde yu ndaw yi nga xam ne Abdou Lahad Seck Sadaga nekkoon fi député nekk itam au conseil collectivité territoriale daal dina koy wonaleeg xalif général des Mourides ci ab vidéo boo xamante ne tas na ci internet gi ñu wone au conseiller bi mu sol ab jesner bu orange di daal di wonale ñaari gaynde yi xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. gannaaw loolee ak coow li ci juddu yëpp Abdou Lahad Seck Sadaga di ci yëkkati kàddu leeral. ñun dañoo créé ferme agricole Sëñ Thierno Seck Sadaga am soo am autorisation pour yor ay rab sunu autorisation boobu ñu am pour yor ay rab moo ñu may ñu am autorisation mën a wuti ay rab bitim réew tey jii may wax ak yow ñu jàpp ne Sëñ Touba am na lépp yeyoo na lépp ñu ubbi sunu ferme pour loolu ñu def ay commande jëli ay gaynde bitim réew Afrique du Sud lañ ko jëlee bi ñu ko indee mu war a egg ñu yëgal ko kilifa gi wax ko ne ko mi ngi ñëw jaarale ko ci ñi ñu ko war a jaarale ba mu àgg ci moom mu wax ne mi ngi koy xaar nañ ko bu egsee na jaar ci moom bi mu ne bu egsee na jaar ci moom mu egsi ñu dem yóbbu ko ci moom wan ko nangul nañu ko te wan ko mu ñaan tudde leen Matlabul Fawzayni. mbëbëtam gannaaw ba nga xamante ne taxawal na ferme boobee muy wax mooy fexe ndaw yi nga xam ne ñu ngi jàngee ci université bi ñu gën a xam lan moom mooy rabu àll yi ak yeneen. loolu nag Touba lañ bëgg ferme bi yàggul dana ubbi ñëpp lu ku bëgg a gis ci yenn rab yi ngay dem foofu di ko gis di jàppale sëriñ bi ci université bi ba nga xam ne xam-xam bi nga xam ne moom la Touba yeeyoo ferme bi yàggul dana ubbi ñëpp lu ku bëgg a gis ci yenn rab yi ngay dem foofu di ko gis di jàppale sëriñ bi ci université bi ba nga xam ne xam-xam bi nga xam ne moom la Touba yeeyoo soxla ko nañ koy amee fii te bañ ko wuti feneen ñun loolu mooy suñu programme. ñaari gaynde yooyee gannaaw bañ leen duppee Matlabul Fawzayni delloowaat nañ leen ca ferme ba fa nga xam ne am na ci yeneen ci ay rabu àll yoo xam ne ñu ngi ko fa denc gannaaw autorisation goo xamante ne am na ko suñu sukkandikoo ci Abdou Lahad Seck Sadaga. Papa Balla Gueye Touba rajo Futur Média. ka doxloo dund ak gaynde wala daf ko xarit loolee dara wóoru ci ndax ñu bëree bëri seen ko ñamewul ndax xam nañu gaynde moom rab la bu doy waar kon nekk ci wetam dara waru ci. bu mel ne gaynde ci benn kër. man de def naa presque 35 ans dans les parcs nationaux waaye mosuma gis au Sénégal. benn doomu aadama bu dëkk ak gaynde. parce que commencé woon nañu nekk ay animal dangereux. chacal panthère comme bukki gaynde kenn mën da dëkk ak ñoom. daañu yóbbu ko dans les zoos comme à Hann. même ici à Fatalet c'est à quelques kilomètres de Sokone c'est une réserve privée. réserve boobu amoon na ay lionceaux. mais su ngeen demee def enquête yi yaakaar naa am na ñu ci abattre. nee na ñàkk wóore di googu la ko waral mooy mala bii di gaynde ndawal gu bees lay dundee. ñoom ndawal lu bees la ñuy dundee ak ndawal lu bari aussi. parce que xamuñ xiif ñu xiifee rek ci leneen lu mën a yàq askan wi. fii ci Sénégal ngir nga mën a dëkk ak yenn mala yi ci gennu kër loolee ay normes yoo xam ne ci wàllum yoon la wàllum administration te loolee yëpp nag lii di code forestier bu Sénégal daf koo encadré. ñu dem tàggatu ànd ak Youssouf Bodian. nuyu nañ leen di leen dalal jàmm ci sport weekend ñu doore ko ak football coupe du monde des moins de 17 ans Sénégal tey ci samedi gi lay amal matcham bu njëkk bu 12h jotee ci Ndakaaru champion d'Afrique yi di daje waa Argentine ci seen match bu njëkk ginnaaw préparation bu baax gaynde yu Sénégal bëgg nañ tamit ndorteel bu baax ci compétition bi suñu sukkandikoo ci seen sélectionneur Serigne Saliou Dia. il faudra que ñu dugg ci tournoi bi dugg bu baax parce que je pense ci compétition yi. début dañ fa jar a négocier parce qu'il y a beaucoup de paramètres yoo xam ne dafay d'entrer en jeu surtout par rapport au côté émotionnel parce que les jeunes joueurs yoo xam ni voilà ñu ngi soog a def lu genre compétition bi donc maintenant il va falloir que ñun ñu accepté yëpp un peu si voilà c'est sur le plan psychologique voilà je pense préparation yi voilà ça nous a donné plus ou moins des pistes parce que on a joué contre Panama on a joué contre pas mal d'équipes yoo xam ne vraiment sori amoon nañu profilu Argentine donc permettre ñu un peu ñu li ñu xalaatoon ci football argentin muy agressivité muy maîtrise sur le plan collectif voilà yooyu yëpp ñun bon maintenant nañu en place des stratégies yoo xam ne peut-être dinañ ci mën a def mais li am solo encore une fois muy ñu compter sur nos propres forces compter un peu sur nos propres valeurs donc defe naa bu ñu ko defee mettre en exergue tout ce qu'on a travaillé depuis le début donc je pense que voilà mën nañ dugg très bien ci compétition bi. Serigne Saliou Dia sélectionneur équipe nationale U17 bu Sénégal di daje ak Argentine 12h ngeen mën ko déglu en direct ci RFM. waaye laata loolu kon ci groupe D bi 9h Japon mooy daje ak Pologne Mali moom démb dafa daan Ouzbékistan 3 bal ci dara Maroc am ndam ci Panama 2 bal ci dara
football ci senior yi Aliou Cissé li mu bëgg mooy ñu daal di yaatal liste joueurs yi dem ci CAN bi 26 ndax kon sélectionneur bu Sénégal yëkkati kàddu yooyu lay jëmale ko ci CAF ndax ñoom nee nañu dañuy ñëwaat ci 23 joueurs comme ni ñu ko doon defee loolu la ñu jàpp kon ci CAN bi am ca Côte d'Ivoire ci atuma 2024 gaynde yu Sénégal sax ci waxtaayu CAN boobule bitim réew lañ jëm sunu sukkandikoo ci Aliou Cissé mi doon janoo ak taskatu xibaar yi démb ñu ànd ci ak Soda Thiam. bu weesoo match huis clos bi supporters sénégalais yi boo moyut duñu gaaw a gisaat gayndek Sénégal yi ne équipe bu Aliou Cissé bi boo deful ndànk wàccaayam ngir jëm ci CAN bi te bitim réew la koy amalee. lu wóor mooy que dinañu dellu si fii Sénégal même bu dee sax def nañ préparation fële bitim réew dañ dellu si waat ci Sénégal pour justement drapeau bi nga xam ne chef de l'État war nañ ko jox ñu ñëw récupérer ko fii mais en réalité ak directeur technique bi président Augustin Senghor ak sama staff bi yëpp ñu ngi ciy waxtaan pour xool justement dëkk bu yoo xam ne war nañ fa mën a dem parce que préparation bi lu am solo la lu am importance. moom mi di tàggat gaynde yi nag ma ngay ñaawlu heure yi nga xamante ni ci nañ programmé match Sénégal yi jëm ci CAN bi. dina indi gàllankoor bu mag parce que ñëpp xam nañ ni benn médecin du la wax ni que jouer 14 heures loo xam ne la lu baax la ci wér-gu-yaramu joueurs yi. je pense que lu gën a am importance quand même mooy que nañuy protéger joueurs yi parce que tamit spectacle bi joueurs yi ñoom ñoo koy réaliser. du man kese may dénoncer loolu tey entraîneurs yi yëpp d'accord ñu sur le fait que match CAN yi ñu koy jouer à 14 heures. Aliou Cissé di ñaax itam waa CAF ñu yokk nombre de joueurs par équipe yi nga xamante ni ñoom ñoo war a amal googule CAN. amul benn équipe boo xam ne depuis janvier ba tey dem na ak 23 joueurs ñoom ñëpp 24 joueurs 25 joueurs 26 joueurs am na ñoo xam ne sax dem nañu ak 30 joueurs tey bu ñu xoolee difficulté boo xam ne CAN bi match yi métti na suspension yi tàngoor bi baisse de régime yi je pense que tey ñu moo doon dem à 27 joueurs wala ñu dem à 26 joueurs du yàq dara ci spectacle yi. je pense que loolu tamit waa CAF suñu dirigeants yi war nañu woote c'est-à-dire que woo ñu ñun entraîneurs yi nga xam ne ñun ñooy ndeyu mbili yi ñun ñoo nekk foofu ñu ñooy rencontrer ay difficultés ñu laaj ñu tamit suñu avis ci programmation match yooyu et surtout ci développement football africain bi tamit. laataa nag ñuy jëm ci Coupe d'Afrique des Nations Côte d'Ivoire boobule kay tàggat gaynde Sénégal yi moom ma ngay concentré wu jamono ji ci ñaari jongante yi nga xamante ni dafa ñeel segg gi ngir jëm ci Coupe du monde gi ñu jëm. am football local bi ak ñetteelu bëccëg Ligue 1 bi di door tey ci samedi bi ñaari match la ñuy amal ci Ndakaaru stade Alassane Djigo derby bu banlieue moo fay am 16h30 diggante AS Pikine ak Guédiawaye football club ca stade Iba Mar Diop Jaraaf moo fay dalal Jàmbaar Ligue 2 match yi am ci samedi bi 16h30 stade municipal bu HLM bu Ndakaaru ak SNEPS Excellence bu Thiès stade Caroline Faye Demba Diop Ndiambour stade Ngalandou Diouf AGEL Keur Madior Thiès FC Duc ca stade Maniang Soumaré Ligue sénégalaise bu football professionnel bëgg a jagleel ñetteelu bëccëg bi xeex lépp luy mbëkk mi ndax ay ndaw yu Sénégal yu bëri ñàkk nañ seen bakkan ci géej bi ba tax na kon seen communiqué ñu wax ni club bu nekk na defar ay t-shirt ñu def ci slogan gaal gi du solution su ko defee ñu séddale ko ñëpp ñu ñëw ci stade yi ci week-end bi. football ca bitimi réew ak lii di Série A bu Italie tàmbalee 12e journée am démb ci ajuma ji 2-2 match nul diggante Sassuolo ak Salernitana Boulaye Diaza moo dugal ñaareelu but club am boobule ca France 13e journée nationale Red Star bi Habib Beye di entraîné moom moo gagné Meñaan Gignac ñaari bal ci benn di fukkeelu ndam bu tegaloo bu Red Star mooy leader national am 32 points ëppale juróom-ñetti poñ Niort mi nekk ci ñaareelu place bi Saudi Pro League bi moom door na 13e journée am ak ndam bu Al Hilal Kalidou Koulibaly nekkoon titulaire ñoo daan ñaari bal ci dara Al Tawon bu Gambien bi di Moussa Baro bi mooy 11e victoire bu tegaloo bu Al Hilal nekk leader ëppale juróom-ñaari poñ deuxième bi di Al Nasser bu Sadio Mané ñoom tey ci samedi bi bu 18h jotee la ñuy jongante Al Ittihad bu Karim Benzema moom moo gagné kon Aba club ñeenti bal ci ñaar doomu France bi daal di dugal ñetti but ci match boobule fii la ñu yem ci xibaaru tàggat yaram yi